Assalamu alaykum mbokku julliti mbokku talibé ñu ngi leen di nuyu bu baaxa baax di leen ziyara kilifa diine kilifa aada ñu ngi lay nuyu di la ziyara di la jox sa waccu way mbokku téléspectateur bu Show TV ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyara di leen jox seen waccu way tay nak ñoo ngi fi nga xamantene moy ciéné ba sek ñew set ci ki nga xamantene ñu ngi koy naan baye ji bi sek di sunu kilifa di sunu xarit ñu ngi koy nuyu bu baaxa baax di ko ziyara di ko jox waccu way tay wa Show TV nak wax deug yalla tay bu ngi set ci fi nga xamantene moy deuk bu sedd bi nga xamantene moy ciéné ba sek ñu ngi koy nuyu bu baaxa baax diko ziyara diko dalal diko baye mu nuyu mbokku téléspectateur yi bu baaxa ba assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh baye ji bi ñu lay nuyu bu baaxa ba alayna alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh soxna fanta ñu lay fay nuyo tabarak allah ma sha allah di nuyu sa cameraman sey salim ma sha allah bo jox waccu wayam di len wax dal len ak jam bismillah ahlan wa sahlan wa marhaba bikum ma sha allah tabarak allah comme ni ngi ko wax rek yéen a ngi fii ci Thiéné ba Sek dëkk bu sell macha allah dëkku diine dëkku l'islam waaye di dëkku xam-xam di dëkku li jaaba tabarakallah di dëkku fajukaayu aajo macha allah te loolu lépp mag ñi liggéey ko seen diggante ak seen borom fàggu ko fi njaboot gi bàyyi leen ko fi ndax yonente bi salaai sallam ne naa flon aw si laa dund mi nii tabarakallah kon dëkk bàyyi ni dëkku ñaan macha allah waaye di dëkku barki tabarakallah ñu ngi nuyu mboolem ku ñuy seetaan ci seen seen bi Show TV ñu ngi nuyu ñëpp di jaajëfal ñëpp di ñaan ñëpp tuyaaba xewal ak barke faju gaajo zahira wa batin macha allah macha allah baye ji bi gannaaw ba nga nuyoo mbokku téléspectateur wu Show TV nuyu mbokku julit yi mbokku doomu aadama yi macha allah baye ji bi ñi bëggoon rek xam tey nag kan muy baye ji bi ndax ñu ñee ngi bàyyee ko fu ne ñëw fekk si ki nga xamante ne mooy baye ji bi di ndaw nga kilifa nga waaye suñu borom am na lu mu def ci yow loo xamante ne macha allah ay kéemaane yoo xamante ne baye ji bi bëgg naa nag nga wax ma kan mooy baye ji bi. ok aleykum salaam soxna Fanta tabarakallahu macha allah laaj nga laaj bu am solo. Nit day doomu aadama tabarakallah war naa mën a wax boppam mooy kan ko alquran waxee ni balil insanu ala nafsihi basira tabarakallah ginnaaw bu ñu santee yàlla ci li mu ñu defal ñu defee ay taalibe cheikh tabarakallah Seydina Cheikh di suñu sëriñ di suñu wasila ñu wóolu ko lool yaakaar ko lool dayloo ko lool dëgg la tabarakallah waaye santaat yàlla it bi mu ñu boolee ci njabootu Cheikhu Thiéné ba Mame Ahmadou Ndak Seck Seck macha allah radiallahu taala anhu macha allah sant yàlla it bi mu ñu defee ñu nekk ay taalibe tabarakallah baye ji bi Sek mën na ni fii laa juddoo Thiéné ba Sek dëgg la samay way jur ak samay maam fii la ñu dëkk Thiéné ba Sek Thiéné ba Sek sama way jur bu jigéen mu ngi def croisement Ngoundiane suñu Serigne Abdoulaye Diagne Kane Diagne di way juróom tabarakallah mën nañ sax foofu la ñu dalee baa tabarakallahu mu doon góor yàlla boo xam ni yal na yàlla gën a guddal fanam amin ya rabbal di borom xam-xam di borom barke macha allah yar ñu tabarakallahu def ci ñun lu bare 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 dëgg la waaye ginnaaw ba it suñu maam bi nga xam ne moo jur suñu wajur Cheikh Souleymane Seck Seck suñu turandoo yi tabarakallahu doonoon góor yàlla goo xam ni macha allah doonoon boroom yi may borom xam-xam tabarakallahu
suñu wayjuru ñep xam ko muy Serigne Souleymane Seck borom xass borom xass fofu dal lañu bok waye nak loolu lepp deuyul deugul bolé ko ak nak gëstu bolé ko yit nak ak nungo top ndigalu suñu borom waye daw ñu man ci ay terem tabarakallah di gor gor suñu digënté ak suñu borom gor gor suñu digënté ak suñu bop tabarakallah day loolu daf ci am solo su ko defé nak comme ni ngi ko waxé rek fi daara la jo xamné ni ngi ko waxé bari won na fu nit ñi di bawo di fi ñew ngir faj ci seeni aajo aajo di fi ñew ngir yaakar ñuy faral di wax ni bu ñu julé fajar ñaan gi ñi ñaan da ñaan yalla degg na wolof bokku na ci lu ñuy faral di wax ni daara ji kep ko aaju ngir ta faju faju yalla bo ñu xam ba fi ñew deug la yalla na du tass yaakar kon ku dawe dekk ba dekk ngir yaakar bo ñew fi yalla du tass yaakar deug la ba li fi yaakar bo ñew ding ko fi fek ding ko fi fek di sante yalla nak bu baaxa baax parce que émission bi ñi def deug la ma leral touti ni yeen ñi nga xam ni yene sow tv deug la xayna yalla mo len bolé ak sen yalla mo bolé ak sen kilifa deug la xayna mu am lu mu xam ci man yeggé len ko ngén def yitté ngir ñongal sen liggéey liggéey tax ba defana bi moy sen ñaarël bi yoon ngén fi ñew te bu ngén di ñew yéné def sen déplacement bop ñew def sen dépenses ak sen frais bu ngén di demit duñu len jox dara Je suis venu à la maison. Deugul ay ñoo ñu dañuy publicité woné li ñu am ñu nangul leen ko deugul waye man tabarakallah yene seen kilifa sayyidna cheikh tam nek France ndaysan ak seen yene bi mo leen ko bañal deugul ndax digeena bëgg am lu jariñ askan wi deugul partager ko ak ñom loolu tuyaaba gogi duñu leen ko xé wax deug yalla daara ji comme ni makoy waxe rek bi mi nek souf la fi kilifa gu nek ñew di tok ci souf ñi fa jajjo ndaysan biñ koy deur kilifa gu ne ñew di ci tok ba biñ koy def ay karaw kilifa ñew di fi tok tabarakallah di fa ay ajjo loolu lañu mësa gëm ni hatta bu doon ci neegu ñax lañu dëkk ci neegu ñax fert lañ fay togué ba ku ñëw it fa nga ñuy fekk parce que li la indi yëkëti la nekkul ci dëkk waay bi ak fi ñu ne ak ni ñu mel aya loolu ci suñu jëm lay ne xam xam la bu nekk ci suñu jëm yalla def ko ci ñun donte suñu borom subhanahu wa ta'ala wax na ni wa ma utitu min ilmin illa qalila waye doomu adama damay faral di wax ni xam xam bobu bari na am nit ñi naan diw aka bari xam xam aka bari xam xam fekk doomu adama astut la ko yalla xam waye nit ki nga xamni dafa amé jangor am jakare bu ñëwé ci morom doomu adama mo xam sunguf la mo xam ren la mo xam khas la mo xam jatt la mo xam khatim la motax bind la motax lemay la lu mëna doom mu défal ko ko jangoro joju wala aaji bu fañu tabarakallah daf koy yëm da non diw ak bari xam xam waye yalla mom tabarakallah xam xam mom suñu borom subhanahu wa ta'ala rek moko bari ndaysan moko bari kon su ko défé rek lool nek lu nek lek nek lu nek lu nek ci suñu jëm ñu ci jaamu yalla deug la tay nak ñi ñuy dégg ñi seen am na ñoo xam jëflante nak ñom ñoo xam ni xam nañ ni li dañ ci jaamu yalla deug la waye bu doon kom kom rek mo ñu ci taxolu jog kon tabarakallah kon tay leneen lañuy wax la jaamu wallahi ndaysan ndaysan wa bay bay jibi ñu ñew rek ci biir ba tay rek ci biir waxtaan gi
ci biir rek leral ñi nga xamantene say talibé say amdi jamm say soppé machallah lepp rek ñu bëggoon rek nga waxtani ñu waxtani ko tay mbokk téléspectateurs yi ñi sétane bay ci bi ci bëggoon rek ci walu fajj bi ndax dañuy gis fi façon doomu arabu bu nekk mo fi ñew comme niñ ko waxé rek machallah lepp rek mbax suñu borom la ñu bëggoon rek fajj bi naka lay démé ak tamit ñan ak ñan yoy ñew fi ci li nga xamantene moy seen jangoro ñew nga leen di fajj bay ci bi wa barakallahu fika wax nga dëgg soxna Fanta walum fajj dañ ci yëngu dëgg la walum fajj dañ ci yëngu lenn li ci li ñu muy dono dono lenn li muy gëssu gëssu bari na lu ñuy fajj waye damay faral di wax ni fajj lepp moom yalla rek ko yalla rek moko mën dëggal amna lu ñu teliye fajj tayit ku amé jangoro jo xamni télé nañ ko fajj buñ xamé ku ko man dañ la fay yemal deug la buñ ko manul xamuñu ko ñu xamal la ni kat yalla way ñu ci xam xam ndax bañ la lo tabarakallah waye bu dé jangoro yo xamné am nañ ci xam xam deug la man nañ ko fajj dañ ko wax carrément man nañ ko fajj tay buñ ko buñ la ko waxé ba soobu ci inshallah duñ ñi lepp waye lu ci ëpp dañ ci am résultat ma sha Allah da nak suñu fajj man nañu lu ci ëpp alquran alkarim alquran karim ndax wa nunzilu min alquran ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin ak secret yi nga xamni yalla def nako ci yi nga xamni moko sakal bokkum moy turu yalla yi tabarakallah ñu ci fajj aajo ma sha Allah aki tabarakallahu bindu ñi ay bindafal comme ñun waye da xëñ ci secret ni garaba ngi ci ñu mën ci jëlé melni khas reen sunguf tabarakallahu ak yeneen yu melni mom ci ay tektal yo xamni xéetu xam xam la yo xamni ñu koy gëss di ci fajj waye di ci fajj ay aajo su ko defé bari na fébar yu nit di amé damay faral di wax ni dem ci kër docteur hôpital ñu xol ko gisuñ ci mom dara motax bari na kuma wo wax ma yenn fébar yi dama la lañ def dem hôpital hôpital bo ne ma waaw man la luñu gis ci yow ak luñu la wax bu ko defé bo ne ma day neena ñu nangam la bu fekke fébar la bo xamni man nga ko bolé ak fébar faju olaf lañ koy wax faju hôpital man la fonkal sa keur docteur waye utul la ay rendez-vous ko bolé ñaar yépp yalla na la ci bu fekké nak dañ la nga dañ la hôpital xol ñu waye gisunu dara ci man ñun ñoo gis ni man nañ la fajj da lay wax carrément man nañ la fajj commencer le traitement wala ay rendez-vous di la ko fajjal ba yalla defal la ci shifa bari na yit nak li bari ci rew mi muy walu rap bari na defena walu shaytané bari na sax ba ku la gis ni la kat man dama am sama dom yo xamni dama la ko bëgg andil ndax fébari jamono ji légui da ko dal bu la ko waxé da ngay xamné automatiquement da ngay xamné yoy la wax bu bari lool ci doomu adama yi bari na sax fébari yu nit ñi di amé mu teural leen ñuy dem kër docteur li tax docteur yi ci gis dara moy ngelaw shaytané lay doon fébar rap shaytané mu japp sa yaram man nak def la façon fébar bu nek ñi fay japp seen ndig ñi japp seen tank ñi japp seen biir ñi japp seen gëpp ñi japp seen xel ñu faram ko lay seen xol ye andi lay jafé jafé tabarakallah yu mel non nak yalla may nañu ci inshallah Allah ta'ala ci fajj ñi nga xam dañuy faral di ñew ci fajj ci ci dara di inshallah waaw bay ji bi ñi bëggoon rek ndax dañuy faral di gis ni fébaru rap danaka dafa bari legi ci xalé jigéen yi ñu bëggoon rek xam yow mi jigéen naka la wara def ban comportement ndax léegi da ngay gis ci bërëbu liggéey kaay yi la leen di dabé waaye bari na ñoo xamantene tey ci bërëbu place fi nga xamantene ci école yi mu leen di faral di dugg léegi nag dugg boobu nan lay duggee doomu aadama bi rawatina boo xoolee jigéen ñi la gën a sonal ndax ñu si bari tamit boo xoolee
sen xétu greffage ñuy def xétu yenn ciolé ni ñuy def ci sen yaram gi moy tax ndax lolu gaaw leen du dugg wala lan waaw d'accord na ci indi ay léral yu yaatu bama ko may yow lo bëgg rek dinañ la ko may ma sha Allah xam nga comme ni nga waxé ni mo déggé question bi moy ni jigen ñi nga xamni wala goor ak ku mëna doon nga xamni fébar bi dal leen naka lay la mëna léralé naka lay manifesté wo ci ñom ci ñom bu buñu sétané déggu xamni ñi kon li lañu andal ben deuxièmement moy yan bërepp la leen di faral di leen dalé di leen fa dugg di leen sonal cité nga ñaar muy bërepp liggéeyu kay peut-être amna ño xamni seen beureubu liggey kay li len di danelé ñu fatlu bu defé ni fa la len duggé école yi li tax mu bari difa duggé xalé yu jigéen yi wax nga ko légui ben man na bokku ci seen comportement ak ci seen solide yi waye tektulul ni rek géré ñi sol greffage ñukoy tak wala ñi sol yere yu zahiré rek lay faral dal didet amna jigéen ño xamni ñu muru ba dacc dañuy sel di julli te arab da leen di son parce que ñaar lay do am ño xamni seeni mam ño leen lox parce que ñom ño signé jinné ay pact yo xamni ngir faru won am nguur am mbolo am alal bu jinné dafa mëna gudd fan ba jinné mëna dund jinni at wala lu bop bu ko défé ñaaré sept yoyé comme lañu mam yi signé won ak ñom dem nañ ba leen fi matalé wuñ ko seut yoy fa nek lañuy sonal lañuy sonal xam nga ko kon man na baña sol lu ba deug la du dé mo su mu sonal ko lo du ko andil ay jafé jafé am na ño xamné nak comme ni nga ko waxé ci seen comportement seen tioline ak waxtu yi ñuy dox parce que dafa am waxtu yo xamné dafa am borom borom école jinné dafa bëgg fu wét ñu bëgg fu wét ñu bëgg ñu bruit ak ciow bu bari wax xam nga école am na fi am waxtu yo xamni da fay wét parce que dañ fay jang ci jël ci les bu ñu paré dañ koy tej dem ci kër ya mu ni salam salam dañ koy def dekk way maman bi nga xamni dañ fay jang du kal ciow dina bari waba xeyna bu ñëk jamono ñu daan jàng leen duggé ci seen kër yi daan nañ bàyyi ay kilifa ci biir kër yi nañ sol sol yu correct dañ jàngi jàngi mais léegi dañuy sol dañuy duggé ci kër yi mais ñu ko fa bawul kilifa sol loo xam ne mar day dalé mais nag jinne cheytaan daf lay daal di ñime olof day wax ni bukki bu tabe waxambaane ca doxin wala ca doxin bala bu defee nag ci lañuy dugg xale yu jigéen yi ci biir classe yi école yi ndax sa nag ko sa lotuñu ay yëne bari na mu leen daaneelee ci école yi da ngay gis dañuy fëlëñ fëlëñ di yuu jinne dafa saay saay te ñaare jinne yu ndaw yi ñoo koy def jinne yu mag yi amuñu jot goog bu buru bi ñëwee sax na leen sonal mën nañoo dem bañ wàcc ñu ñëw kàllam seen ak seen kër léegi bu ñu lay dugg ko sonal dañ lay cuqutaan léegi nga noonu ngay fëlëñ fëlëñee di ko léegi fëlëñ fëlëñ boobu ngay def noonu ñoom daf leen di neex da leen ñoom dañ lay tiim ngay ñuy reetaan ñoom direct mën nañ koy jàppe fa sax fox di la cuqutaan di la di la di jaxasalat ngay fëlëñ fëlëñ di yuux taw ñu lay tiim ñoom ñu ngay kafa kare su ko defee nag bu amul taxaw taxaw man ñu mën nañ la sànq mën nañ la yàqal te boo ko dee xoolee nag souvent ñaare ñi ñi gën a dugg di leen sonal boo leen di xool ay jàngkat la ñuy doon ay boroom yi xel la ñuy doon xel yi nga xam ne dañuy intelligente ay dañuy intelligente et puis ay kilifa la ñuy war a nekkal la parce que souvent nga ciy faj kenn laaj ko waxtaan ak moom mu ni la kii dafa baax am wërsëg avocat la waroon doon très transitaire la waroon doon nangam moo tax ma dugg ko pour yàq ma nangam maa ngi dëkk réew sa réew sàngam des fois sama nekk Touba Angleterre ci waayi France fa lañ bëgg ay fa lañ bokk mais
إن الشيطان لكم عدو مبين. الشيطان موي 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 نونو نونو موي سيني نون موي نونو دوم آدم تبارك الله. كون سيني نون لا كون لوني يقرا تلاي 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 lol sa yakar na ni ñu bari xam nañ ko ndax borom xam xam ji wax bari na deug rap bu jappé nit dama ni yi rek la soxla ci mom deratam bakanam alal ak yaq wursu su ko defé ki nga xam ni and na ak mom ñaare ñi sey na len di téré def sey bu ne sey ne tere def tekewul ni duñu deg al khairi ñu am li deg al khairi dañuy deg al khairi mais tok ci sey lañu mënul te ñom xam nañu ni sey kat lañu bëgg nañu sey bëgg nañu lu baax waye ñi def ñi wagn dina ay sey fekk li and ak ñom mo di yakal seen sey deug la am ño xamni daf leen di japp di ñu sey ñu yakal seen sey waye doom la leen di xaj fu ñu ëmbé rek mu diké len ci gëwënt am melokan bu def ak ñom bu def da di ëmb ya day dal di tour di am avorté am ñuy xamné sax hatta duñu ag sax ci ëmb ndaysa dañuy sey mais duñu am do ak ñi nga xamantene tamit aussi bay ji bi bu ñu tëddé gudi façon kanam gu nekk lañuy gënt ci biir gënt gi lolu tamit ba tay rek rap mo koy def mo koy def waaw bi ci dess am na ño xamni bu len rap jappé yi may wax man leena man na nek ci ñom du ciagne nak ñu kum japp rek dina nek ci yow waye bari waan ñu xam bu leen jappé day par exemple dañuy nek nit ñoo xamni dañuy bëgg wétaay buñu bëgg bruit dañuy nek ay nit ñoo xam dañ nan dañuy diklé lañ légui seen xol du neex man nañu di énervé di mer ta kenn du leen def dara hatta am ñoo xamné sax seen wayjur bu jigeen biñu gëna bëgg leen di gëna jubo di ko lo ko jublu am na ñoo xamné bu leen jappé dañuy am jamono yo xamné dañuy amé mitutu bop wu tar ba xamné bu diggé dañuy dem pharmacie jënd garab na bay bëgg dé waya du sét du sét dé fek so ko wala dañuy yëg ci seen yaram tang jir seen xol bi tang waya seen yaram bi tang jir wala sax ñu jek jek contrôle bi am yek ci seen yaram yi liw sedd seen xol bi sedd bu liw ba ñaare mu leen di dikki ay nelaw ci yenn waxtu yu baaxu la nelaw yi da ngeen dañ koy nelaw ben da nga ci debu jëm digënté takku sa activist dikki li comme li nga wax leen bu ñuy nelaw dañuy gënt façon gëntu yu doy war ñaare bari na ci ñuy gënt moy malay shaytan yu ci bari ay xaj no ko ci jabot jaan nagi guddi yoy lañu fa di gënt wala ñu gënt ni ci fitna wala di gis lu ñuy ragal am na ño xamne sax duñu gënt waya fu ñu nekk ci nekk bu tudd fay lamb rek dañuy janeer ci mir bi dañuy janeer ci neeb bi ay shaytané wala dañuy dégg lu wax ak ñom am na ño xamne hatta sax bu dé par exemple goor la da ngay gis ni da fay daldi sop day def ngelaw duggu la sop lu ko nekk jigen sey ak yow wala ngay jigen mu nek ngelaw duggu la nga teud nelaw mu soppali ku nek goor sey ak yow am na ñu xamni buy sey ak ñom da leen di seeni mak seen rek ñu xamni hatta sax aduna fi yag bañu sekk lool am na ñu xam dañuy am jëkkeer di sey waye da fay gënt di dañuy gënt di sey ak leneen hatta sax bu koy def day soppali ku nek seen jëkkeer bok di sey ak ñom no xamni tabarakallah di sey ak ñom lolu shaytané daf koy def mu ñek ñoo xamné duñu faral dañuy amé jamono dañuy julli ba melni julli kat am jamono yo xamné julli ak ku leen rek lañu dañ ci tayé duñu mëna jamm yalla duñu mëna julli lolu rab dina ko def dina ko japp ni def ko am ñoo xamné bu ñuy sangu tay duggal ci toilette dañuy utiliser ndox bu bari wala buñu duggé ci douche dañ fay yag yoy yep xemandar gay yu shaytané ku shaytané ku shaytané japp ak yeneen yo xamni dina ko def nit goor muy jigen amna ño xamni bu len jappé bu fekke jigen lañu buñu nekké ci
bu mu sey man nañu sey tranquillement du len dikkal waye fu ñu nekkul ci bu mu sey da len di soxla di len follow seen bop amna ñu xam sa da ngay bo nekké ci bu mu sey ak bu ñewul ci bu mu sey yépp daf lay follow sa bop té ko def jigen dina ko def goor lol setan dina ko def lo nit muy fowé bopam bay yek bopam lol setan dina ko def dina ko def dina tek sa wërseuk dina la yakal yu bare am ñu xam ñu lay andi ay wërëd yi yaram yo xamné ñepp dañuy yak ñak yaakar ci ñom fekk shaytan mo nekk ci ñom seen dërët andi leen ay fébar ak ay jafé mu nekk lu bari ci dooma adama yi waye solution bi rek moy alcorane karim tabarakallah alcorane karim bay jibi ndax seigne sall mu may signaler table ñi mayo danaka jeexna ñu bëggoon rek lan ngay tejé ci li nga xamanteni jotay bi ñu jota def fi ci bëgg sel bi dëkk bu sel bi muy cëna sék bay jibi ma sha Allah xana di leen jéggulu leen baal xaq ci choona yi ak déménagement déplacement bi parce que wax dëgg yalla Dakar sorina ndaysal ngir ñoo ko fi tabarakallah ma sha Allah ngir seen liggéey waye ngir bëgg di bëli jamm yalla yi tabarakallah faral di wax ni rek xeyna peut-être lu mel ni sax duñ ci faral di bëgg di xababal di ci wax yenn yi waye ku yalla na rafet sa aaju ba nga ñu fi insha Allah di nga gis insha Allah di nga xam di nga yëg di nga dégg insha Allah di sante seen kilifa sama xarit sama soppe ndaysan ci ngi rek mi ngi lay toñ ci jamm saw wallahi ndaysan diko jaajeufal bu baax ak xaritam yeek wolereem yeek soppe yi nga xamni xamna li tabarakallah ndaysan da mo xamé bi sa soso ci cheikh tidiane cheikh tabarakallah mu yow ci nga bok ndaysan insallah ci la bok ndaysan keur gi nek sen keur ngeen nek fi njabot tabarakallah yow mu soñu ci xarit la tabarakallah madam sek wa wallahi ndaysan kon mu ngi nomé insallah ben ba mu ngi leen di jaajeufal bu baax di leen sante di leen gëreum xamna benen yone rek ci walu lasrar ma sha Allah lasrar parce que nit ñi am nañ ay yitté yu bari bari ñu bëgg nañu tukki amna secret yi ma ngi daan def ci jombal visa nit ñi bëgg nañu ak élection yi di ñëw ni ma sha Allah ta mu ngi non ñi bëgg nañu ci ay mbir waaye nit ñi bëgg nañu tabarakallah lu yombal seen wërseuk jappal tabarakallah ak yeneen ak yeneen ak jigéen ñi am gërum kër tabarakallah am na ay secret ma sha Allah wax xamni ndaysan ma ngi dañ ko daan def ci lu duma ni lu yomb waaye lu jappandal te wër da nga naan dafa yomb fekk yomb ma ngi daan lañ def ay mbir tabarakallah yo xamni bu secret yo xamni ay data duma ci dik deug la waye bu ñu joxewon tektali xamtani tabarakallah inshallah waaw jigeen ñi bëgg borom kër waye goor ñi nga xamni ñu bëgg ay soxna yi tabarakallah wax nañ ci ay secret yo xamni machallah inshallah yi nga xamni ñu bëgg karangé machallah ak yeneen yo xamni yalla amna fi ku ñew di ngoy fekk inshallah amna fi mi ngi fi machallah Seigne Sallou amna fi mi ngi fi ba taxna mu jaral ñun ñi déplacer wu joggé ba fi nga xamantene moy Dakar ñeu fekk ci ki nga xamantene moy suñu xarit du suñu soppé ndax man damay faral di wax né bay jibi dama la bëgg na ngi ci Cheikh Tidiane ndax mo motax ma xamna waye li ñu fi fekk rek ñun doy nañu seuk machallah dalal bi téru ñu tatagal ñu machallah waye duma def loolul bara may tej li nga xamantene moy jotaay ji diko gëreum bu baaxa baax diko nuyu moy madame Sek Badiane man sama Badiane la nankay nuyu bu baax diko ziar diko baye ak borom kërëm yalla yalla guddal fanam lepp lu muy sentu ci borom kërëm rek yalla nako suñu borom dogal yalla nako suñu borom def ci barke yonent bi sallallahu alaihi wasallam ci barke cheikh tidiane ni yaakar di len jaajeufal bu baaxa baax di jaajeufal ki nga xamantene moy Seigne Sallou ñu ngi koy jaajeufal bu baaxa baax bokku téléspectateur yi cheikh mom duma la jaajeufal yow mom dama lay nuyu bayila ak ki nga xamantene moy suñu borom ak sa turundo di len jox dig dajé ci benen numéro inshallah taala bokku téléspectateur ñen xey rek di abonné fi nga xamantene moy show tv lepp lo len bëgg xam rek ci bërepp bu sel bi ci dëkk bu sel bi ci bay ji bi inshallah taala dinañ ko waxtane duggal len ko yeen ñep kenn ku ci nekk bo bëggé tatagal ñoo fi nga xamantene moy cëneba sek ci bay ji bi sëñ bo fi yexé rek machallah sa aaju faju di len jaajeufal bu baaxa baax di len jox dig dajé ci benen numéro inshallah taala bo xamantene lan lañ mëna indi ak tamit lan nga xam ci ki nga xamantene moy bay ji bi
li nek fi ci dëkk bu sel bi muy Tianaba. Ah walaykum salaam wa rahmatullah. Mo sa tour ak sa sante. Waaw ba jibi li ma xam fi mom rek lay wax de. De yalla. Ande ciess la dëkk. Ciess la xamanté. Waaw ciess la nek ciess ak xamanté ma ngom. De yalla mu don ko bax. Bima joggé 11 jours côté Croissement Ngoudiane. Di ñibé ñew taxaw fi côté avant lycée bi nonu mu gis ma mu arrêté ko non mon gis mo sax mom momo gis da taxaw da ñu wa señ ko wa baaji mu yéne ñu yéne ñu dem ra di yéek ñu dem ba fi wara wacc instant mu ra di taxaw ni mo nak ñu ko gëna man jox lay sangat man ko baax ak sonal ah mo tok négligé rek mo tok ni ba nak après ba né ba xamni nak sonna mo wako téléphone manam sonu nga ci fébar sonna bobu ci fébar wax deug yalla sonna ci trop parce que fuma dem ben wax nak lañ may wax la même chose comme mom lim wax rek la ñëpp di wax waye nak yalla mom xam nga buy dimbali jamm dafa am fu ngoy jaar fu ngoy jaarale te mom wax deug yalla yalla am na ñu ko may deug la damay sey rek deug rek mo neex yalla am deug ku deug sa baax lu deug ah légui nak bu fi ñëw mi ñëw kër ak worna yalla xawma sax fan la nek dama jawale keuri sax ba dem ci benen ku tuddu baye jibi te koku mag la mun mu du man de mo genn wo ma xol ni bu xolat ko wo ko telephone ne ba baye jibi naka dama jawale keuri kat mun bo ñew ci ginnaw armée bi mo ñew fop mu gis ben auto mu ko taw bo ñew mo fekk ko ci la ñew fekk soxam su baax ndessane ndessane gané mo mo tok mo ndessane mu dem ku baax ma la di ñew ñu ñew mu xol mo fekk mo am ko fekk sax wa mu ko kay mo jog mu jog ay sangatam jox ma fi mo togon 16 mo togon billahi wallahi xawma sax fan la nek barke alcorane kare bi mo joxe sangat bi wallahi wa ta'ala bima genné da mel dama door jut wat hein barke salat fatima ndessane billahi wallahi mo leer mané amna man luñu ma defone am luñu ci man waaw duma nak dañu raay nak ah 100% mom dañ né mom waaw légui nak fi mo dem fami xolal mom paré né ma delwatal fi nga dem koko sangatam de machallah baxna delwatal fo man ko kon baxna ci la genn won ko baaji mu namako ah dina ñew de na man ko mu na baxna ma lay xaar ci la ko jël telephone du ko sama yaa waxtaan ak mom sax waye na la xamal ñaat ah ci de ku fi ñew dal mom di nga jariñ waaw di nga jarn te di nga faaj inshallah jerejef merci.